mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. dañoo war a gëm ne nii mu ñu jegee moo ba muy dund ci saahir ñoo yem képp ci moom amul dara lu ko ump ci suñuy jataay ak suñuy wax ak suñuy reetaan noonu rek la demee loolu ma wax dinaa ko lay taayal jamono ya nga xam ne mbiram ki woon na lool ci jamonoy got ndax soxna Mati Jaxate waajuru sëñ Moustapha Salih ak soxna Waalo soxna moomi yaakaar naa ne ba muy nekk got soxna Mati bi muy nekk got at yu yàgg la boobu yàgg na lool booba sëriñ bi dafa leen fa daan bàyyi di dem diggante Mbuur di dem Dakar bu wëlbati ko dem ci Maam Boy soxna Fat Jaxate boobu mu ngi njëriñ waaye bu egsi Tuubaa bu dëppaatee dem got fekk leen fa nam leen fa bàyyee woon ba am bis yàggaay boobu nga xam ne gone ya fa nekk dañuy mujj mel ne ku gëlëm ndax ñàkk gi ñuy ñàkk gi sëriñ bi am na bis mu wax ne soxna Mati moomu doon na ko wax sëñ Saaliw ne ko man day dara ump ma ci yéen na ngeen xam ne bu ma leen wanee ginnaaw laay gën a xam ci li ngeen nekk ci laa leen di gën a saytu loolee moo waxoon soxna Mati nag mooy àtte bii mu am tey kon faaw bu ñu ñëwee ba ci barab bi ñu jàpp ne dañoo bàyyi ko suñuy kër ñëw toogoon moom loolu bu ñu ko fasee suñu xel dinañ jox jataay bi war ma lool di waxtaan ci nit nag naan diw nee na te fekk na ka ngay wax yàlla dimbali na la nga dund ak moom bu doon benn bëccëg tawfeex jooju nga xam ne moom la imaamu Malik amoon bu daan jàng rek nga xam ne lu daan wax naan borom rawdatu bii nee na te fekk na sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu ñun bu ñu amee tawfeex yi toog ci rawdatoom bii naan borom rawdatu bii de neewoon nañu bés sàngam wala def la woon nañu bés sàngam loolu war nañ cee sant yàlla bu baax te xam ne ni ko sëñ Assane waxee léegi bis ni ki tey la yàlla mayoon waa suuf xéewal gu màgg a màgg muy Sëriñ Saaliw xéewal goo xam ne ña jiitu woon Sëriñ Saaliw ci kaw suuf bi Sëriñ Saaliw ñëwee nañ ko ñu jamono teg Sëriñ Saaliw ba mu gënee àdduna bi mu fi bàyyi ko ñun bokkal jamono yi dund ëllëg yowmal xiyaam ku bokkul woon ci diggante boobay da nga leen ñee ndax yàlla daf koo sàkkoon rek muy aw xettal bàyyi ko ci biir may sëñ Tuubaa sëriñ Tuubaa tànn ko ñaan yàlla mu melal ko ni mu bëgg yàlla dogal it na sëñ Tuubaa bëgg sëñ Saaliw mu mel noonu am na ku ma nettali ci magi Baay Faal yi wax ne Sëriñ Saaliw de bi muy gisee maam Cheikh Ibrahima Fall booba Sëriñ Cheikh Saaliw boobu du mag ndax gisoon na ko lu njëkk muy dem daara wax nañ ne booba kër Cheikh Ibrahima Fall ci njaareem da daan xumb lool bari aw nit ñoom bu ñu génnee dañuy daw dem kër Cheikh Ibra waaye bu ñu eggee bu leen gisee daf leen di woo ñu ñëw mu jox leen addiya ne leen gaaw leen dellu ndax yéen bu ngeen di ñëw dañ leen du yëg du bëgg ñu toog fa loolu mooy gisin wu njëkk wa waaye ginnaaw sëriñ bi biñ ko gisaatee boobu fekk na sëñ Saaliw door a eggal rek am njàngum alxuraanam njàngum xam-xamam sax eggagul loolu te mooy diggante bi mu demee Husnul Maab mooy tindo bi juróom-ñeenti weer yañ fa am jóge fa ñëwaat Tuubaa
diggante boobu ñu fi nekk ñuy waajal sëñ Abibu ngir mu ñëw jàngal si leen diggante boobu la bàyyi ko fii dem Njaaréem seeti soxna Fat Jaxate te yoon woowu yi wax nañ ne gis na maam Cheikh Ibrahima Fall waaye maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu ko gisee bokk na ci kàddu yam wax ci moom dafa wax ne moom mii de ni sëñ Tuubaa bëggoon ku ni mel moo ni mel nga xam ne bi Cheikh Ibrahima Fall di seede lool ci sëñ Saliou boobu sëñ Saliou gone guy door a mokkal alxuraan rek la waaye terewul maam Cheikh Ibrahima Fall ma ko xool nee ne ni sëñ Tuubaa bëggoon ku ni mel moom mii moo ni mel te booba jëf yi ñuy naw ci moom yépp boo ko feeñagul kon nit la koo xam ne ku yàlla tànnal waa jamono la moom Serigne Saliou bis bii ñuy dajaloo di ko fàttaliku ah nañ bàyyi xel ne de sëñ Touba ko njëkk a màggal bis bii sëñ Touba ko njëkk a màggal Serigne Touba ko njëkk a fonk Serigne Touba ci njëkk a sant boromam ndax fukkeelu guddi ak ñeent fukki fan ak ñeent ci weeru sul qa'da mooy tey jii ñu nekk di 1333 ci gàddaay gi di guddik alxames maanaam guddik aljuma maanaam ni tey jii demee rek noonu la mbir mi demoon ni tey jii demee rek alxames la woon bët set war a nekk aljuma nii rek la demoon ci njaareem ñuy wax 1914 ñuy wax 1915 ci miladiya am na ñu ciy wute waaye hijri bi moom kenn wutiwu ci ndax aji fekk ji nga xam ne moo taarixal li sëñ Madeleine Diop moom wax na ne fukki fan ak ñeent la ci weeru sul qa'da ama Jalsasin 1333 alxames la woon ci guddi ni mu demee tey jii rek noonu la demee woon Serigne Touba ci alxames yi tey jii dafa dajale ñu baree bari ci mag ñi di leen def sant leen ay jaamu ci jàng alxuraan ñu yendoo ko ba jant bi so nga xam ne ba jant bi soyee ajjuma ji dugg na sëriñ bi yeewi leen bàyyi leen ñu dem te waxu leen dara ca lam leen defloo lu ko waral te loolu néewaan na lool lu ko sëñ Tuubaa def ñaare sëriñ bi bu la jëlloo ab bant yóbbu loola ko fële wala mu def loola dara bu loolay sont rek mu lay wax li taxoon mu digal la lii waaye ñoom ànd ak lam leen doon def loo bëccëg bi ni mu yàggeeg taxut mu ne leen daraa taxoon ma def loo leen lii xam ngeen ne guddi googu mooy guddi fukk ak ñeent moom la arab yi di wax badru yadd weeru fukk ak ñeent mooy fi weer di gën a mate ñu jàng ay mu tanjim xam nañ bu baax li nekk ci loolu bu ca weer yi egsiwul dese naa mat te bu ko weesoo mi ngi tàmbalee manqué kon fi weer wi gën a mate moo tombee woon ak guddi googee fii ñu toog nii dañoo nekk ci taax ak làmp yi waaye ku demoon ci àll ba tey da nga gis guddi gi leer nan ñi ci yow bi mag ñi demee xëy suba ci ajjuma ji taxut ñu xam la taxoon sëñ Tuubaa di leen liggéeyloo ci alxames bi lan moo waraloon lool ba yoor bi demee bay lang ci la ndaw jóge ci kër soxna Faat yi te ku ne xam ne ne soxna Faat Jaxate sëriñ Tuubaa da koo fonkoon fonk yi woo xam ne nii bi mu jógee ci yéen Jolof ñëw dem daaru alim ndaam ci sëñ Daam Abdourahmane Lo bi sëriñ bi jógee ca biir dëkkum njaarim ba ñëw sant Buqaatul Mubaarak ci la jox ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko dafa bëgg nga defaral soxna Faat Jaxate kër maanaam sëñ Touba kër gi soxna Faat Jaxate dëkkoon waxul woon ne dafa nekk kër boppam moom sëñ Touba waaye dafa wax maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko damaa bëgg nga defaral soxna Faat Jaxate kër te booba loolu lépp ci taraangay sëñ Saaliwu ji rek la dugg te booba kenn xamagul lu xew ndax bi sëriñ bi di sadd maam Cheikh Ibrahima Fall mu defal soxna Faat Jaxate kër booba waa bar sàq ñu bari nañ fa lool sax te
ñoom ñëpp ñoo àndoon daanaka bokk fu ñu bokk nekk waaye bu beree soxna Faat Jaxate sëñ Saaliw la doon waajal ndax boobu fekk na sëriñ bi sëñ Saaliw fekkoon na ñam bokkal waajur wu jigéen ñëpp feeñ ba noppi waaye feeñu sëñ Saaliw gi nga xam ne des na ay at bi sëriñ bi defal lu kër soxna Faat Jaxate sëñ Saaliw moomee la ko doon terale te booba 1912 13 ba 14 15 ñeenti at sëñ Saaliw door a feeñ ci kër googu maam Cheikh Ibrahima Fall woo sëñ Abdoulaye Yaqin Diop jox ko ndigal loolee ngir mu defaral sëñ soxna Faat Jaxate foofee kër sëñ Abdoulaye Yaqin moo defar kër googu soxna Faat Jaxate tuxu ji fa moom rek jigéen bu sëñ Tuubaa dalal ci loxoom ne nañ ko yët soxna Faat Jaxate mu nekk fa di jàngale di yar di tàggat nit ñi ci ak baax loolu lépp it mi ngi waajal rek sëñ Saaliw mi war a gën a àdduna ba keroog yoor bis boobu yi may wax ndaw bàyyi ko ca këram ñëw ci sëñ Mat Lamin Jóob ne ko kër soxna Faati kat xam ne soxna Faat Jaxate am na gan la ko wax la ñuy wax sëñ Mat Lamin Jóob soxna Faat Jaxate am na gan sëñ Mat Lamin Jóob jug fa mu nekkoon dem ci sëriñ bi xamal ko ne ko dañoo wax de kër soxna Faati gan feeñ na fa maanaam kële moom la ne soxna Faat Jaxate soxna Faati am na gan loolu la wax sëñ Mat Lamin Jóob waaye sëñ Mat Lamin Jóob ci tegg ni bi mu ñëwee dafa wax sëriñ bi ne ko wax nañu ne kër soxna Faati de gan dafaa feeñ waaye sëñ bi moom dara na ump ko xam na lépp day yoonal rek waaye li ko wax lépp moo ko gën a xam ndax bu doon ne am na dara lu mu ci ump dana laaj kan la ci ñoom wala ki feeñ góor la wala ki feeñ jigéen la waaye loolu yëpp fekku ci ndax xam na ne kan doon ñaan yàlla ba di ko waajale noonu kooku egsi na kooku egsi na te ci guddi gii la egsi mu xëy suba mu yëg ko moo tax ñu wax ne dafa jël këyit wa mu yoroon bind ci as-saalih am na ñuy wax ne dafa maasale loxoom ci suuf bind samaytuhu saaliha am na ñu wax loolu waaye mel na ne loolu dàqu na ndax ci nettali yi dégg nañ ñu wax ne Sëriñ Saaliwu mas naa wax diw ne ko këyit woowu sëriñ bi bindoon sama tur de dem naa ba teg sama bët kon loolu moo wér la mu teg bëtam noonu ma ko waxee sëñ Saliou Touré ne ko dem naa ba teg ci sama bët loolu moo wér kon sëriñ bi biñ naan ko soxna si kër soxna Faati gan feeñ na fa xam na ne ki mu doon ñaan yàlla moo egsi te sëriñ Saliou màgg na ci moom màgg boo xam ne nii ak ñëwam àdduna faaw mu jeexital ci ku toll Sëriñ Tuubaa faaw mu am lu mu ci xam faaw mu am lu mu ci yëg ndax bu ko ñaanul woon bu ci xamul woon dara li Sëriñ Saaliw def ci àdduna ku ko nar a def soo daree àdduna ku am yëg-yëg ci yàlla dina xam ne egsi nga kon rawatina nag Sëriñ Tuubaa nii waajuram nga xam ne dafa ñaan boromam ne ko naka ko defal nii mu mel tey jii xam ngeen ne bi ñu ko waxee loolu te mu wax mag ñi ne leen li ma leen doon sant démb de gan gii laa ko doon waajale ñoom ñii door a xam kon yëndu démb ba lu ko waral ñii door a xam ne kon lañ doon def ci alxames ba sëriñ bi ganam gii la doon teeru daan ne dama bëgg ngeen sant la ma ci yàlla te loolu aaday Sëriñ Tuubaa la di sant yàlla ci loo xam ne sax maanaam xéewal lu gu egseegut waaye nga sant ci yàlla ni ngeen ko gisee ci 18 safar du duusi gi lay sant waaye dem gi lay sant donte jotagul ci liggéey ba waaye xam ne lépp dana sotti kon na far tàmbali cant gi bi muy sant lu yàlla ci Sëriñ Saaliw boobu Sëriñ Saaliw defalagu ko dara waaye xamoon na ne lii lépp dana ko def ba suñ jotaayu tey bii xamoon na ko moo tax mu ne santal leen ma ci yàlla ndax Sëriñ Tuubaa moom la weesoog la teew ak la ñëwagul lépp commencé yem ci moom dara ump ko ba muy ñaan boromam Sëriñ Saaliw booba xam ne
kii lay ñaan yàlla bi mu xamee ne nangami atatee mu ñëw xam ne nangami at moo tere kan doon ñaan yàlla ñëw bañ ne suba lay ñëw xam ne suba lay ñëw mu waajal ko yenn boobee ba mu agsee xam ne moom la moo tax mu ne sant la leen ma ci yàlla ah sëñ Mat Lamin Jóob mi nga xam ne am na tawféex yi ñëw wax sëriñ bi ne ko gan feeñ na monde yi dafa mel ne bi muy topp ndigal ñu sëriñ boobee ci sant yàlla dafa mel ne sëñ bi da koo defal fatxul mubiin ci ni sëñ Saaliw war a mel ndax ba mu koy ñaanal ñaan nga mu ko doon ñaanal te fekk na benn bëccëg la sëñ Saaliw amagul ci kaw suuf lan ko ñaanal ak bi sëñ Saaliw amee juróom-ñeent fukki at ak ñaar ci kaw suuf dafa mel ne boobee lañ ko wan ni mu war a mel rek mu ñaan ko ndax dafa mel ne li mu ñaanal sëñ Saaliw daa waroon a toog ba 2007 mu gis ni sëñ Saaliw mel lépp mu doon a mën a bind loolu waaye ca bés bëccëgam bu njëkk ci kaw suuf la bind melokaani sëñ Saaliw kon dafa mel ne sëñ Tuubaa moom ubbi na ko ci ki mu koy ñaanal loo mu xam ne nii la war a mel abqaa lana bi fadlihi saaliha baaxin lana jaaribihi saaliha abqaahu samsam fi sama dahrihi yasqulu minhu wajhu alkaaliha abqaahu mukmilan lahu hadiyahu googu ñun ñëpp ci lañ dugg tey jii ndiwam googu moo sanc got ndiwam gaa sanc xabaan moo sanc ñaam moo sanc lagan moo sanc ndokaa ndiwam googu moo sanc xel kom ndiwam googu moo génn ci daaraam dem ba ci réew mi kenn ku nekk baaxam nga fekk la fa ba ndiwam nga tax ngay sant yàlla tey ci yow ba boo fekkee tey groupe gone di ay ndaw yu toll ci fanweeri at dajaloo bu matoon junni mën ngaa bañ a xam ne ña jaaroon ci ay daaram directement ak ña fa yaroo ndax melokaan wi ndug gi abqaahu mukmilan lahu hadiyahu mukmil googu daf ciy compter faaw ndiwam gi mat ba fu waay egg sëriñ bi mën laa jubal mukmilan googu mu jiital moo tax ab defaram yematul ci nga dem ci daaraam pour baax waaye mën ngaa bañ a nekk Sénégal sax ndiwam nga fekk la fa nga nekk dindi la ba ku la xool day jàpp ne moo la yar ci loxol boppam nga di ko yëg di ko dund ba mën a waat ci yàlla ne maag sëñ Saaliw ñi ngi dëkk ci sama xol bii ñi ngi dëkk loolu ku demul ci daaraam yi sax ñi ngi yëg loolu rawatina nag ñu dem ci daaraam yi kon sëñ Mat Lamin Jóob lam ko doon ñaanal sunu borom nangu na ko ba mu amee juróom-ñaari fan itam lañ gisoon mu bind ko rek la wax mooy nañ ko tudd Saalix ni mu tudd duñ ci del si waxtaan dañ ci lu bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom lañ ko tuddee ndax yonent yàlla Saalix lañ ko tuddee ndax keneen lañ ko tuddee ndax keneen lañ ko tuddee yàllaa xam waaye day mel ne day mas naa wax kenn ne ko kiñ ma tuddee moom bu la ci taawil fekk kenn tanewul ci bu la ci taawil fekk kenn tanewul ci te kenn gën a jàpp ne moom lañ ko waroon a tuddee muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kam doon waxal ban na ko yonent bi lañ la tuddee sëñ Saaliw ba mu koy tam dana ko defe nga ko kon dàq na ko yéen ñi miin ay waxam xam ngeen ne loolu mooy dàq na ko maanaam sëñ Galas Jatara moo mas a nettali loolu benn bis ma dajewaat ak moom ci biir Lamp Fall TV laataa ñuy def émission bi ma ne ko damaa dégg ne sëñ bi mas na laa laaj ne la damay ma gaawantu rek mas na laa laaj ne la Galas ndax xam nga ku ma tuddee Galas na ma waaw man ñi la ko laaj ma ne ko ni mu demee mu ne ko maa toog ci kanamam guddi Sërif Abibulaay toog may waxtaan ak sëriñ bi Galas Jatara yéen ñëpp xam ngeen ko mu ne man maa doon koo xam ne ñeme na maa fekk sëriñ bi toog ay olof wër ko muy ñëw di ko làkk arab ñeme woon naa ko mu waxee ma ko noonu nee na ma toog moom ba mu yàgg mu laal ma ne ma Galas ndax xam nga ku ma tuddee nee na mën a tëll ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma def nga ko Galas nee na ma ne ko damaa gis sëñ Tuubaa naan naq yun taq yun saalit mu ne ko bu la ci nag la fekk ki ñu ma tuddee kenn tënewul ci
bi sëriñ Abibulaay ñëwee mel na ku bëgg a dugg ci wax ja sëñ bi génn ci wax ji kon yàlla yàlla rek a xam ak sëñ Tuubaa ak moom kuñ ko tuddee waaye man damaa jàpp ne melokaan yi dajale ak baax yépp melokaan yi dajale ak baax yépp nga xam ne mi ngi ci biir salaax nga xam ne cosaanu turam bi yi baax yépp boo ko dajale woon bañ ne la benn desut lépp ngi nii ñu ne la utal foo ko dugal ci salaax rek la xaj ci biir turu Sëñ Saaliw rek la xaj moo tax ma jàpp ni Sëñ Tuubaa dafa xool melokaan yi baax yëpp ba daje mu jël Sëñ Saaliw rek far def ko muy loolu nga xam ne kenn terewu ci kenn terewu ci sëriñ Muslim yi ca wayam yooyee yu xeetu way yooyu dañ ko ci gis wayam woowu nga xam ne ñun ñëpp mokkaloon nañ ko ci ba ñuy nekk ci daar ji way yooyu nga xam ne ci la indi woon xeexu njurul bi wax na ci dara ci aw turam ñeneen ñi ku mel ne si abo gi dégg naa ko muy taayu dara ci turu Sëñ Saaliwu bi bay wax ne lu baax na comme mu nekk rek waaye saalix nag moom mooy liñ soxla ndax gerte ak la ca war a bàyyi ko lépp ma des na koo jariñoo muy buuse ba muy xarja muy xotti ya waaye nag lañ soxla dëgg nag mooy jiw wa mooy saalix xam ne lu nekk rek mën ngaa am lu bàyyi koo ci gerte waaye bala ñu ne xaaka saa rek dañ ne saalix dañ ne jiw bi mi ngi nii kon bi mu amee juróom-ñaari fan ci weer wii ñu nekk sëriñ bi tudd ko turam bii amoon ci moom yaakaar lool te it yàlla tasut yaakaar te damaa jàpp ne sax nag sëriñ Tuubaa am na ci Sëriñ Saaliw lu kawe njortam nga xam ne li mu wax ne talabta rasulullahi lii fawqa matlabi min allahi rabbi war rajaa lam muqayyadi moom day wóor na ma ne njortam kawe na ci Sëñ Saaliw lam jot nañ Sëñ Saaliw am na la ko kawe Sëñ Saaliw njurul dégg nañ ko fii mu nettali digganteem ak Sëñ Abdoulaye ci Sëñ Saaliw yooyu ay wax la melokaan la yoo xam ne nii noonu la Sëñ Saaliw meloon ndax su ma la joxee ngànnaay wala ma jox la gaasuwaal jox la oto di la liggéeyloo loo xam ne bala ma caw am la ma bëgg gaasuwaal bi day jeex ngànnaay la yàqu oto ba yàqu ma cay door a am la ma bëgg waaye man bu la koy liggéeyloo nag moom ma ñàkk yooyu jaral na ma ko naa am rek li ma lay liggéeyloo su ma ko amee la ma jottoon defal nga ma ko donte gaasuwaal bi jeex na donte oto bi yàqu na waaye nag léegi man boo may liggéeyloo nag loolee lépp nag ma tegal la fi sa gaasuwaal tegal la fi sa oto tegal la fi sa ngànnaay te loola am nag kon defal naa la lu kawe sama njot Sëñ Saaliw noonu la defal Sëñ Tuubaa ci taalibe yi te sëñ Saaliw njurul noonu rek la ko Sëñ Abdou Lahad waxee naka ñun ñëpp Sëñ Tuubaa joxoon nañu jumtuwaay bu ñu ko mën a liggéeyee ñu di ko jëfandikoo ba mu des moom boo ko toppee sax ba mu jàpp ne ca loolee nga bëgg mën naa jël adduna xëpp la ko nga dellu ginnaaw mu jël lam yoroon mu téye ko ngir dara bañ dara du ca mejj daal sa law de noonee la koy delloo Sëñ Tuubaa te ñun ñi am tawféex yi jaar ci ay daaraam lu ñu nekk gone war nañ caa xam dara ndax ñun fa ñu nekkoon lanu fa bàyyi woon ay jukkoom la waaye du suñuy jukko du suñu njàmbaar du suñu dara ndax ñëw daara ñu yóbbu la ci ab àll nga tàqalikook say mbokk liggéey ba kenn ku ne xam ne ni mu tolloon liggéey bu gis la woon ba fa aussi ñooy nekk ak araraay yi ba fa nag yee nekk gis na ba ci tracteur yi sax gisoon na te condition yi ñu doon dundee it muy la ngay dundee yenn saa yi nga ñàkkum ndox yenn saa yi liy ñàkk yenn saa yi liy ñàkk nga dëkkoon ci jamono boo xam ne xamoo courant maanaam yii ñu naan courant bi coupure bi dafa yàgg dangaa amuñoo sax yow liy coupé da nga daan taal sebbu jàng wala lampi gas nga jàng bu paree jeex na nga dëkke noonu
te xam ne yow am nga ay mbokk jàpp ñu la jaam jàpp ñu la ca xare jënd ñu la fi nga nekk yaa fi bàyyi sa bopp coono yooyu yëpp nag nga fi nangoo toog lan moo taxoon nga nangu faa toog loolu dafa mën a bàyyi xel lool ci ñu xam ni sëñ Saliou dajal sëñ Tuubaa ci nit ñi bañ mën a jariñ man su ma fi jógee woon ci daara ji sax dem suñ kër ñaar fukki fan fekk fi sama rakk mu tane ma sama doomi nijaay di ma may yére wala mu may dàll wala ma war a ñibbi mu may paasal du tere man bu muy ñëwaatee ci daara ji damay jaaju waaye du ma xool la ma bàyyi sama ginnaaw lan moo ko waraloon mooy jëmmam ji mu bàyyi woon ci suñu biir yow loo feebar boo gëstoo gis ko loo mar boo gëstoo gis ko loo jaaxle mu bokk ak yow sa jaaxle suy neex yéenay nekk suy naqari yéenay nekk kooku lu la naqari boo ko xoolee day tax nga mën a toog maanaam coono boobu mu doon daj ci suñu biir ak naqar woowu mu doon yanu moo ñu fa bàyyi woon bañ mën a tey am ji ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala kon la sëñ Abdoulaye doon wax dëgg na la ko Sëriñ Tuubaa jox nga xam ne ak ceex la war a doon ceex di joxañ rek ñuy def ku dëgg mu dàq la te mooy li gën a yomb te ñu baree bari ñu ngi juum ci loolu jàpp nañ ne ki nga mën a defar mooy ku war a toog ku baax daal ba pare nga nekk ak moom boo ko yónnee mu dem boo ko digalee mu def boo ko teree mu bàyyi du def genn mëngite nga yor ko ne moom laay defar kooku baax na ba noppi ñu baree bari nag ñooñu rek lañ mën a yor genn mëngite di gën a ñëw boo ko defee jël nañ say bagage delloo la ko léegi nag ñun ñu nekkoon ci daaraam nañ xool nañ daan wooye mbërgër yi ña daanul toog ña daan utu kii nga xam ne nangu ñoo jàng nañ xool nan ñu daan def ak ñoom ñoo xamoon otom nu mel ñoo xamoon néegi biir ne nu mel ñoo xam tukki yi mu daan tukki fan la daan dem ndax fu mës a jëm ñoom lay àndal te ñu mel noonu day ña leen yor wàcc doo ngeen ci xalaat waaye moom kof-kofal googu téye googu la ñu daan dimbalee ba tey jii da nga fa gis koo xam ne nanguwut a war a toog nanguwut a jàng waaye tey jii buñ lay laaj ñi gën da nga ko ci boole kon loolu ma doon wax naan ku fi nekk te nanguwut a liggéey nangoo jàng nañ ko fi bàyyi ku nanguwut a jàng te nangoo liggéey nañ ko fi bàyyi ku nanguwut a jàng nanguwut a liggéey nañ ko fi bàyyi waaye yow nekk ci daara nanguwoo jàng nanguwoo liggéey ku lay jariñ ñu ngi lay jariña coono boppam la lay jariña ginnaaw kenn ku ne la nga jëf yaa koy moom nga toog ci bërëb boo jëfu dara boo fa jariñoo war ngaa xal lan war ngaa laaj lan la waaye coonaam bi ak attanam gi ak yéeneem ju rafet ji nga xam ne loo dëng mi ngi ñaan yàlla nga mel ni nga war a mel yéeneem jooju moo lay dam kon sëriñ bi nii lañu ko yàlla taw fii xele muy may waa àdduna ñu war cee sant yàlla lool ndax jàpp naa ne ñun yaroon ñépp kenn ku ci ne rek boo duggee sa kër boo toogee mën ngaa jàpp ne man sama jëmmi jëmmi Sëriñ Saaliw la du desu dara waaw xam nañ ne jublu yu ñoo wax martaba yi waaye doxalin wi ak dund gi am na yéene woon ci yow Sëriñ Saaliw bu sotti nga te it na nga xam ne koo mën a doon ci ñi mu yar dangaa bokk ci yaakaari lislaam yi ngéejaan gii wax nañ ne nettali nañu ma ne am na ci kilifa yoon bi du ma tudd tur ndax na wax ji mujje fekk na sëriñ bi gone yi wër ko coow ñu yëglu sëñ bi gaaw jóg ci yitteem ju rafet ji ndax xam na kilifa la mu indi laytaay lalal ko tàmbalee waxtaan kooka ñeewantu jàpp ko ci sëriñ bi mu ne ko mbir mi day Mbàkke yàgg na lool ñu bare bari day jaar nañ fii Mbàkke ba dellu sant yàlla ak gone yi day lii ñu la sonal day fi ne day Mbàkke nopp li jot na sëkk sëñ bi ne ko ndax xam nga coono bii may def lu tax ma di ko def mu ne ko déedéet Mbàkke mu ne ko lislaam dafa wopp mu ne ko xam nga bu lislaam woppee ni ñu koy dimbalee mu ne ko déedéet mu ne ko da ngay yar ay gone bu ñu màggee lu la naqari ci lislaam danañ ko di jël kon ku fi nekk
ci dongo yi na nga jàpp ni ndimbalu lislaam nga ndax ba mu lay yar loolu la doon xaar ci yow ku jàpp ne nag ndimbalu lislaam nga foo toog war ngaa jàpp ne man jëmmi sëñ Saliou laa fi toogee jëmmi sëñ Saliou laa fi toogee ak maay sëñ Saliou bokkuñu ndax ñoom biñ fiy toog jëmmi sëñ Tuubaa lañ fi toogoon waaye kenn mu sox ci ñoom ne maay sëñ Tuubaa ba ñu fi toog xalifa yi fi toog yii ba Cheikh Mouhamadou Mountakha xam na ne jëmmi sëñ Tuubaa la fi toogee waaye xam nga ne sëñ Tuubaa kon ñun it loolu moo nu war ci liggéey bu mu doon liggéey ñun ñu sant ci yàlla lool xam naa ne dañuy gàttal waxtaan wi ndax mi ngi guddi bu ko defee sëñ Modou ñëw ci taarif yi ñu maasa déglu ko dañoo bëggoon a jaar rek ci sababu jotaay bi ñu am mooy guddi googu mu gënee àdduna te loolu ma ci wax rek laa ci xam. lii ma ci jot a xam rek lii ma ci jot a wax rek laa ci xam mooy liñ ci jot a gëstu ak donte xam nañu ne guddi gi mu gënee àdduna naan guddi gi ñu toog nga xam ne ci la gënee àdduna booba day ña nekkoon njaareem ñu ci bari yëg nañ ci guddi googu lu bokkut ak lañ daan jëf ci guddi gu jiitu ci ay xawaarix yoo xam ne nii ut na seeni bopp waaye loolu lépp biñ demee ba xam ne dem feeñ na fi te doomi Sëñ Tuubaa la yooyu yëpp nag day effacé wu ci ñoom ndax mag ña noonu lañ toll Sëñ Tuubaa waaye ku fekkee woon loolu te dund ak Sëñ Saliou bis boo nekk ak Sëñ Saliou ci kaw suuf di ko gën a naw di ko gën a xoole Sëñ Tuubaa ndax da nga xam lu baree bari ci li weesu ci ak dundam mu bëgg Sëñ Tuubaa lool ba waxal boppam ci làmmiñu boppam ne yàlla daf maa dimbali ba may bëgg Sëñ Tuubaa xamaguma ko loolu moo ko wax ba may bëgg Sëriñ Tuubaa xamagu wala ba ngeen bu nemee ci téeréb Sëñ Abo Kebe bi ni ngi ko ci mi ngi indiwaat xissa boobu nam tàmbalee ba nam jeexee wax ne maa ngi sant yàlla ndax yàlla daf maa dimbali ba may bëgg Sëriñ Tuubaa xamaguma ko ba may bëgg Sëriñ Tuubaa xamaguma ko jublu ci musu koo gis waaye li war a sa xam ci moom ba di ko bëgg boobu xamagul loola yàllaa dogal rek mu gis ko bëgg ko bëggeel gi sax ci xolam nga xam ne bu màggoon Sëñ Tuubaa di keneen it ak bëgg moom raw na nii waykat bi noonu ana man ahwa wa man ahwa ana nahnu ruuxani du loolu sax loolu laa bëgg a wax ataani hawaha qabla an ahrifa al hawa fa saadafa xalban xaaliyan fa tamakkana waykat boobu bañ koy yedd ci kim bëgg nga xam ne boo ko gisu day jooy boo ko tuddee mu tiit xulli bët yi soo bàyyiwut turam mi ngay tudd ci kanam mu tàmbalee jooy bañ koy laaj ne ko yow kii nga bëgg lu xew baa jàmm la mu ne dara daluma ci bëggal gi lu dul dama ko teel a bëgg bi ma koy bëgg sama xol mbëggeel amagu ci moo ci jiitu fa tamakkana daal tey sax Sëñ Saliou loolu ko dal Sëñ Tuubaa ba muy bëgg Sëñ Tuubaa dara ci bëggeel dafa nekkul woon ci xolam Sëñ Tuubaa ci jiitu sax ca moo tax lañ doon yedde kookee lépp day boo xoolee Sëñ Saliou dañ koy gis bu ñu nee Sëñ Tuubaa ci kanam mu ni tërëxët mel ni ku tiit ci seen site bii di Khelcom 200 sooy tudd turu Sëñ Tuubaa yi te bàyyi woo mu tàmbalee jooy loolu lépp dal na Sëñ Saliou ñu xam mbokk bi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo Baye Saliou Sow ci mag yi dongay la bokk ñu ñaan suñu borom doole ko fa yàggal baax moo jiitu woon Daarul Manaan ak Lagan dafa maa nekk li bis ne sëñ bi dafa ma sa ñëw Lagan bi mu ñëwee fekk na ci mag ñi am na ko ci dóor ak gone dóoree nag fii ak sëñ bi egsi gone ga xam naa jàppe loolu occasion sëñ bi egg rek mu dem boole mag ma sëñ ba nekk ci la nekk nuyoo bi ci noonu ko yàlla bind rek nga xam ne bu ma saan dugg ci daara bi gone yi topp ci ginnaawam boo ko gis mukk mu gaaw sarxatal dem bàyyi leen faaw lu gàtt gàtt dina toog ci ñëwaat gi ab biir wala mu toog juróom benn ko bi ab biir bañ nuyoo mu door a jug jàll loolu war mën a woon joo xam ne nii lu motoon a bàyyi xel la ndax bi muy dugg ci daara ji xam na ne ñee ña nga doon fañ doon jàng ñee ña ngay jàngale ñee nga ci ngéej ya ñee nga ci seen néeg ndax kenn ku ne am nga fu ñu nekk waaye bu oto bi egsee rek ñëpp gaaw wër oto bi ànd ak moom xam nañ ne ñàkkul luñ def waaye ñoo ko féddi loolu nag la leen di delloo ba du daal dafa am rek jàll ñuy tontali kenn ku ne di xoolante waaye day toog ci njawaan bi bu dee ngoon bañ nuyoo bu dee bëccëg mu dugg ci juróom benn kon bi bañ nuyoo mu door a jàll ci biir
bëgg na ko boolee ba sëriñ bi dugg ci biir bu dee siwaat daal di woolu ku ko dóor ne ko diw de nee na yaa ko dóor mu ne ko dóoruma ko de mu ne ko moom de moo ne yaa ko dóor mu ne ko kon dañ maa boole sëriñ bi ne ko xawma dañ laa boole xawma boole waaye moom day nee na yaa ko dóor te xam nga ne loolu kéemaane na lool nee na yaa ko dóor nga ne dañ maa boole nee na yaa ko dóor moom ñu dóor kenn ma wax mu ne barke sëriñ Tuubaa dóor ma ko rek sëñ bi bekk ko bi ko sëñ bi mbéjee mu daanu mu naan barke sëñ Tuubaa dóor ma ko sëñ bi jël dàll bi di ko dóor bàyyi saal sew nee na man maa ne ko bàyyi ngiñ ñi mu noppi sëñ bi teg daal yu toogaat sëriñ bi jóge na ci yoonam woowee dem Touba ba del si waat bàyyi saal nee na bi ko sëñ bi njëkkee gisaat ci yoonam woowee dana ko ana diw mu ne ko mi ngi fi mu ne korob de li feeg mu doon tudd turu sëñ bi dama koy dóor noonu la tolloon sëñ Touba li feeg mu doon tudd turu sëñ bi rek dama koy dóor kon bëggam sëñ Touba noonu meloon bëgg la ba mu koy bëgg xamagu ko ba mu koy bëgg dara nekk gut ci xelam ba mu duggee ci xolam nag fa saa dafa xalban xaaliyan fa tamakkana dara mënatul dugg ci ab xolam loolu nag yóbbu woon na ko lu mu am rek attan koo jox sëñ Touba lu mu bari Cheikh Mouhamadul Fadil nii léegi laay tooñ Xaadim Fall mii bi may nuyoo la kenn ku dëkk nit ñi ñuy tooñante ma ne ko bu dul woon sëñ Touba li mu wax ne sama doom yépp yàllaa ma leen yaral te tarbiyatul ayn la si laysa yamut laysa ka tarbiyati aynin qad yamut bu dul woon loolu dama naan sëñ Fallu moo jar sëñ Saliou ndax taqoo gu mu taqoo ak moom bëgg gu mu ko bëggoon jàppale gu mu ko jàppale woon bëgg kër sëñ Saliou gii nii seen ñaari buntu kër yi seqee sëñ Fallu ko sàkku ne ko sama digganteeg yow sëñ Tuubaa dong laa bëgg mu dox fi keneen bëgg mu keneen dox fi ñii ñu dëkk ñoom ñaar nii ndax kër sëñ Saliou gii Cheikh Mahamadul Bachir dëkke woon na ko ginnaaw Cheikh Mahamadul Bachir fii tëli bi nekk diggante ak sëñ Daam Atta amu fi woon foofu Cheikh Awa Balla moo fi nekkoon mu mam con waaye boobu mooy bi ñuy dëkk nii rek nga xam ne kenn defaragul dëkk bi biñ defaree dëkk bi ñu boole ko moom Cheikh Abdoul Ahad waaye moom xam nga ne amul woon soxla ci kër ndax wax nañu ne bu fi jógee woon ginnaaw màggal lay duggaat dëkk bi te buy ñëw camion lay yor muy mbërgëwaar yooyu ñu sàkkete got wala baxdaas wala daaru sanna fa la ñuy sàkket ya def ko ci oto bi mu ànd ak ñoom ci camion bi ñëw sàkket li mu mën a sàkket màggal bu noppee delluwaat wax nañu sax sàkket yi waa dëkk bi eggoon nañ ci di ko xaar bu génnee rek ñu gaaw njëkkante ko ndax xam nañu déwén la fi ñëwaat amul woon soxla ci kër moom la ko sëñ Tuubaa liggéey la da koo teeloon a xam te da caa teel a dem muy daara yi noonu la meloon ñu boole leen ñoom ñaar kër googu sëñ Abdou Lahad moo féetewoo woon lépp sëñ Saliou nee na sëñ Abdou Lahad mooy sama kilifa ndax dane buñ bokkul woon sëñ Tuubaa sax mooy nekk sama kilifa ndax ñoo bokk ndey te moo mag daan ne ba ma koy def kilifa de ñun ñaar ñëpp dañ daan bokk di tëdd ci suuf boobu laa ko def kilifa te xam ngeen ne bi ñuy nekk fii ci loxo sëñ Amsatu Jaxate kàddu booloo bi gii daan nañ fa bay fii lañ daan jógee dox seeni tànki kese sëñ Saliou ku nekk xam na ne kaar ñi sëñ Tuubaa jur ñëpp moo ci gën a gudd aw fan moo ci gën a bari wërsëg dafa dajale wuñu woon wërsëg waaye moo ko ci ëppoon ndax dañuy nekk kàddu balloo ji di dem tool ka ñëw booba fekkoon na mu am dàll yu muy sol te booba sëñ Chouaïb bu amul dàll yu mu sol sëñ Abdou Lahad amul dàll yu mu sol sëñ Abdoulaye Jaxate amul dàll yu mu sol tànk neen lañ doon def waaye mooy nettali de moom sëñ Saliou mu ne bis dañoo wàcc ca tool ya dox bi ñu bisi naaj wu tàng lool ma gis sëñ Abdou jiitu ma tàngooru naaj wu tax day tëral ñax meeg tànkam door cee teg tànkam ma summi samay daal jox ko te booba ay gone lañ yu nekk di jàng waxuma mokkal alxuraan de booba ñi ngi jàng booba Serigne Touba ngi jaaree ñoom ñi ngi jàng xam nga ne booba la ko def kilifa nee na suñu borom
day buur boo xam ne nii day bind di bind ba bind loo xam ne doo xam lu mu ci jublu waaye man lu ma doon bind di bind Sëñ Abdou Lahad jaaxal na ma ndax mënoon nañoo def rek ñuy kenn loolu egg na ci diggante ba Cheikh Abdou Lahad nee na bokk nañu kër gii nekk fi ba Sëñ Abdou Lahad xëy sëñ ci këram gii moom musul xam lu saako ceeb di jar lépp Sëñ Abdou Lahad a koy rob te xam ngeen ne bu ko sëñ Fallou dee ndax sëñ Saliou moom Touba gii ku ko fasaan a gis bu jàmm xewee màggal na su la wanee ginnaaw li feeg jàmm ngi xew màggal nga ko fi gisaat sëñ Fallou moo ne ko sore gi dafa metti da ngay ut barab boo xam ne nii boo fa xëyee ajjuma mën a julli sa jumaay bàyyi ji looloo tax mu tàmbali ut daara jege yi diggante Lagan ak njàppandal ak yooyu donte nag lu mbel sayal nawetoon na fa bu yàgg waaye lu mbel sayal moom du daara ab dëkk la bu ñu ko dogal mu nekkoon fa sëñ Abdou Lahad bi ko sëñ Fallou digalee loolu sëñ Abdou Lahad moo sol aw dàllam ànd ak moom ba mu am ko sëñ Abdou Lahad moom bu yàgg la tàmbalee liggéeyal sëñ Touba ci sëñ Saliou këram gii bâtiment yi ngeen fii gis muy sëñ Modou Aminta yi sëñ Modou Badar sëñ Modou Ablaye bâtiment bu ngeen fi gis sëñ Abdou Lahad santaane ñu def ko fii ci buntu kër sëñ Saliou gii amoon na sën bu mag a mag bu fi nekkoon boo xam ne Touba Moussi gépp fi lañ daan tur seen bari waaye soxna Astou Gaawaan moo xëy wala soxna Moomi moom sëñ Touba ak soxna May ne leen mbalit mais ci buntu kër sëñ Saliou na fa jóge ndax léegi bu ñu ko fa bàyyee bu ñu dajee sëñ Touba dina am yaranga te nii la ko daan romb di dugg di génn xam na sax ne mbalit dana ci buntu këram lépp rek teel a njëkkante ci li ko sëñ Touba di liggéeyloo ci tarbiya ba mën cee def loo xam ne day kawe njort ñoom ñëpp ñu nangul ko di ko ci ñaanal di ko ci dimbali 1951 gerte bu bare la sëñ Saliou bayoon got bañ demee bay waaj a jëqi ndax wax nañ ne yoon wa mu demee di seet ndax gerte ga ñor na ba ñu war koo jëqi yoon woowu la ko fa feebar daaneel foofee te got moom sëñ Saliou mu ñëw Touba gi wax ko sëñ Fallou 1951 sëñ Fallou moo yebal ndaw mu jëli ko ci otoom bañ ñëwee demul hôpital kër sëñ Fallou gii la ko sëñ Fallou dugal wax nañ ne am na fa ñaar fukki fan ci biir kër sëñ Fallou gi gerte ga sëñ Fallou santaane ñu deq ko te fa ko sëñ Fallou defoon diirub ñaar fukki fan yam fa nekk sëñ Saliou nee na saa bu xoolee bu fekkee ne nit dugg na rek bu xoolee sëñ Fallou lay doon keneen fekkaatu ko fa du docteur du dara saa bu buntu bu ubbi ko bu xoolee sëñ Fallou rek fay nekk nee na ba ci bis ba mu fay jógee la gis sëñ Fallou dugg sëñ Abdoulaye borom dër bi topp ci ginnaaw ñoom noonu lañ ko doon taxawoo noonu lañ xamee woon ne lu toll nii ci yaakaar sëñ Touba moo nekk ci kawam sëñ Fallou moom mi neewoon na ko jumaay sëñ Touba ji liñ ci def boo ko dindi woon mu daal wax na ko it ne ko benn million bu bokk benn buum ñu joxandoo ma ko yaa ma ko njëkk a jox Cheikh Abdou Lahad bi mu toogee xalifa bi ko sëñ Saliou njëkkee nuyu dane ko yoonu murid bépp bu ñu àndoon nag man terewoon na ginnaaw li ma bëgg du ma ko am waaye bu ma ñëpp wane ginnaaw boo ma jàppee ma dem kon moom ñi ko yilif xamoon nañ lañ ko yilife xamoon nañ fa mu leen féete woon xamoon nañ nam leen doon dimbalee xamoon nañ ñam jaay woon sëñ Touba bakkanam te jaay ko ci ñoom ba boo leen ku fi mas a nekk te bokk ak moom sëñ Touba moo xam yaa ko mag moo xam moo la mag kenn ku ci ne bi ngay dund nekk na sa taalibe boo xam ne nii sa taalibe bi nga gën a naw ci say taalibe mënut a mel ne sëñ Saliou ci yow ñoom ñëpp biñ fi jógee bàyyi ko fi kenn ku ne wut nekk sa kër ba nga xam ne sab xalifa li mu jàmbaare mënut a mel ne sëñ Saliou sa njaboot bi mu fi bàyyi kooku mooy sëñ Saliou noonu la meloon sëñ Touba noonu la meloon ci biir njabootu sëñ Touba gi kon nag ñun ñi nga xam ne xamuñu ci woon dara yëguñu woon nga xew suñu yoon nekku ci garabi àll bi daa bari ñenn ñu ne daw toog ci garab ñun ñu jékki-jékki taxaw ci genn garab bu yëg fa lool xamuñu garab gi garabu lu mu doon ndeke da adduna bépp ci garab boobu la ñuy fekk muy sëñ Saliou ndax damaa jëlale at yu yàgg yi nga xam ne ñoom suñ muslim yi dundu ko wala sëñ Saliou si ñoom dund ko wala Baye Moustapha Gueye ñoom dund ko wala Baye Maguette Fall wala sëñ Saliou Touré damaa jëlale at yooyu
waaye at yii gën a jege dong nga xam ne mooy njëlbeenu année 80 yi rek daanaka moom tudd Sëñ Saaliw ak tudd keneen ñoo yem rek ci nit ñi danga koy tudd ñu ne la kan la ndar géej gii dem naa fi ndar kër ga ma daloon ku ñuy wax Baye Modou Fall ne ma ñoom sëñ Fallu sëñ Ibrahima Mbàkke la daan yebal mu leen di jiite si Korite ak Tabaski ba fa Cheikh Ibrahima jugee sëñ Fallu sëñ Saaliw la yebal mu jiite ji leen Korite ak Tabaski waaye nee na bi sëñ Saaliw ñëwee sëñ Saaliw sax yoonam woowu photo ba mu fa photo tasaaroo na nit ñaa ngi koy gis mooy photo noir et blanc bi mu mel ne gone lool te toog ci piliaan bi mel ne ku seq ñaar tànk yi nii boobu ndar boobu la ko photo woon nee na bi mu ñëwee amul ca waa ndar ku masoon a xam ne kii doomu Sëñ Tuubaa la ku ko gisoon lu jiitu loolu amul ba nee na ñoom waxtaan nañ ci seen biir ne ndax kii di ñëw rek ne Sëñ Tuubaa mu jóg ñu wax ko mu jiite ndax duñ gëstu Sëñ Tuubaa ko juróom déet am mel ni man mu ne leen ah indaale na leetar de leetar ba mu indaale bañ ca gisee signature Sëñ Fallu ci la ñu doon a xam ne Sëñ Fallu koy ba nga xam ne ci loolu rek Sëñ Ibrahima xaw ma 50 xaw ma 60 la fi jógee diir boobu rek fekk na Sëñ Fallu kenn xamu ko kon bi ñuy nekk ak moom wéet doo dem fenn buñ tudd ko doo ne Sëñ Fallu sama sëriñ ba kenn xam ko ñu wéet ci wéet googu ndekete àdduna bépp fi la ñuy fekk te ñëpp fekk nañu fi ku teeloon ni ñëw yaa ngi sant ku yeexoon ni ñëw yaa ngi réccu ku ñëw góor sëg dund ak bàyyee yam kooku mooy Sëñ Fallu yàlla nañu ko yàlla fayal kon ñu yemale foofu kàddu yi te jox sëñ Mursi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu su ko defee nag bis bi gis ngeen ni mel na ne nii mu taaroo xéewal yi ni mu baree yàgg nañ koo def kat waaye mi ngi fi door a am te loolu li ma tàmbale woon rek laay ubbe mooy soppe yi sëñ Mursi soppe yi damay jaaraat ci ñoom rek waaye xam nga leen bu baax a baax waaw moom mii nee na ci la bokk sëñ Mursi nee na ci soppee la bokk man mii ci soppee laa bokk ci la ñu bokk ñun ñëpp ndax sëñ Muntaxa wax nañ ne daa mës a ñëw fii fekk gone yu bëree bëri wër sëñ Saaliw sëñ bi nekk ci mburu meeg yooyu ba mu jeex mu door ne sëñ Muntaxa ñëw bi sëñ Muntaxa di nuyoo mu ne ko yàggaay jotaay bi de sunu borom daf maa jox ñaari njaboot mooy sama njabootu bopp gi ak ñi ma Sëñ Tuubaa jural sëñ Muntaxa ne ko ndàkk ñu ne Sëñ Tuubaa jural mu ne ko sama doom de yii mu ne ko dugg naa ci jom loolu la ko yàlla tànn kon soppe yi ñoom dañoo assuré soppe dafa assuré yaakaar naa ne day si Alaaji Lo 91 bi sëñ bi door a toog màggal gu njëkk googu xasidaan googu mu tàmbale woon balligh xadima rasulillahi yaa safaru ba mu ko waree sëñ Saaliw mu koy jàng ba egg ca inni la aqdimukum ma dumtu saa nafasin wa xubbukum li liqaa illahi addaxiru boobee day ba mu ko waxee sëñ bi tontu na ko lu dal xel inni la aqdimukum ma dumtu saa nafasin li feeg maa ngi dund benn yitte képp laa am mooy liggéeyal la bu ñu eggee nag ba fa yàlla seeta jëf yi foofa moom dencu ma fa li ñu bëgg gi ma la bëgg sëñ Saaliw ne ko bu boobaa day doy la fa sëkk kon soppe yi moom am nañ lu doy sëkk fañ jël soppe yooyu nag sëñ Mursi ñoo ànd ak sëñ Xaadim Fall mii boo weer feeñee ba léegi ñu def seeni ndaje def seeni réunion dajale seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm xaar ñu dongoy ci genn wàll xaar ñu kenn ci dara lu ñu war a luye ji ñoo koy luye lu ñu war a àbb ñoo koy àbb lu ñu war a jënd ñoo koy jënd fi mu ne nii ku doonu ab donga mënoon ngaa toog ba timis jot nga ñëw julli si ànd ak ñoom boo paree nag nga bàyyiwaat leen fekk li fi nekk ñu di jënd ko te dara wañu ko lu dul baat boobu rek cofeel rek te sopp nit moom amul lu mu yemal alxubbu xayru maa li sax sin waxi baax ñu ko Sëñ Tuubaa waxee walaw ka misli lil ardi dahaba
suuf si boo ko duyoon ba mu fees dell nga may ko nit te soppoo ko nga soppoon ko te xañ ko looloo ko gën kon ñoom bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat lépp lañ boole. kon nag yow mi nga xam ne sëñ Mursi yaa fi sunu mag di fi jëmmi sëriñ Salim di fi jëmmi sëriñ Cheikh ñu ngi lay seedeel taxawaayu soppe yooyu moom yooyu du ma ko bañ a wax du su ma koo wax dama koy wax sax ci kanamu sëñ Cheikh Salim sëñ Mursi mii moo fi jëmmi sëñ Salim dama koy wax ñeme naa ko wax ci kanamu sëñ Cheikh Salim moo fi jëmmi sëñ Cheikh ñeme naa ko wax ci kanamu sëñ Cheikh ndax sëñ Saliou da leen di jàpp woon ni jëmmam ba mu leen di bàyyi ci daara yi kum mas a bàyyi ci daara waxuma la nga yor daara jëpp waaye jëmm ñu ne képp kum ko mas a def jëmmam la jàppoo la nga yor dala koy yeeyale bàyyee la ko fii la daan toog Touba di yónnee incha allah dama bind ci daara sëñ mu dem ja sëñ mu dem mumul daara daanal ci daara si El Hadj Lodji demal si daara si nangam yëpp di leen koy bàyyee noonu la leen tolle la woon dama koy wax bàyyi bañ fu ma ko gis rek dama naan ko gis naa tey di jëmi sëñ Saliou ndax ñoom ñëpp noonu laa leen di xoole kon yow bu fi toog ci jotaay bii te mag fi soppe yaa ngi nii ak seeni jëf jotaay bi ñuy wax ñëpp ne jotaay la bu ñu ànd ak sëñ Cheikh Saliou ndax jotaay bi 1915 la ko sëñ Tuubaa defoon ci njaareem jotaay bii sëñ Tuubaa defoon na ko ci njaareem wax naa leen ne guddi gi jiitu guddi gi mu waree gën a àdduna alxames ji ko jiitu mag ñi ñu leen sëñ Tuubaa def loo ba ngoon jot ku baax ki door a ñëw sëñ Saliou ak ñëwam sëñ Tuubaa da ko war lay taayal ak ay bernde ak ay jaamu yàlla sëñ Tuubaa ngi jàkkaarloo ki war a ñëw ca fajar mu egsi kon lii ñu def dañuy màggalaat waaye lii sëñ Tuubaa ku ñu ko def kon soppee ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm sama wax dafa tasaaroo su ma ko toppee xista bu ma xalaat wax ko du yam fenn ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di sant itam mbokki dongo yi nga xam ne wax dëgg yàlla bi soppe yi ñëwee léegi te bëgg na leen seen waaja jàpp nañ soppe yi yëg nañ soppe yi jox nañ leen place xëccoowu ñoom dara defuñu loolu di yéemu ci seeni jëf dongo yi nekkuñu di concurrencer ak soppe yi nekkuñu di ëppalante ak ñoom nekkuñu di dàqee ñoom siisuñu leen bodduwuñ leen waaye dañ leen a jëf taf leen suñu kanam ndax kii mu amul ku dul moom ku ñëw ne may ab soppeem yaanu moom dongo yi noonu rek lañ mel ci sëñ Saliou ñu ngi leen di sant bu baax sëñ Saliou Fall Mbattu jërë ngeen jëf sëñ Xaadim Fall sëñ Abdou Lahad Guèye sëñ Xaadim Seen sëñ Modou Mor bàyyiwuñ kenn waaw sëñ Njaga Mbaxal waaw waaw mu ne day sëñ Saliou Fall Mbattu mu ne ba tey soppe yi jëndaan nañ ñaari nag yu bokkut ak wa sëñ am satu mu sëñ Chouaïb bu joxe woon ngir bis bii ak wa fa desoon ginnaaw ren jii moom bisu sëñ Saliou bii yàlla dafa def faw ñu màggal ko ndax suba mooy bis bi te dañ koy màggal fii daaw it sëñ Mor nee na daaw it sëñ Muntaxa même bis bii da cee santaanoon am njàng te yëgante wuñ kon la sëñ Tuubaa màggaloon ñu ngi koy màggal faaw de soppee nag yooyu fa des suba bëgg nañoo togg ñeent fukki mën a benn lee ko sëñ Saliou ganam gi jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.